أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki ci li ñuy déglu bokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal leen ko defal ñu tawfiq te defal leen ko ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi am yéene liggéey bopp Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nekk xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir radiallahu anhu moo nu ko digal muy jàngale téere bi ñuy tuddee Minanul Baaqil Qadiim fii siirati Cheikh al Xadim te Sëriñ Mouhamadul Bachir taalif ko waaye jëkk nuy dugg ci njàng mi ñu leeral ak ñu téere bii di téere la boobu ku bëgg a dégg yoonu murit doo ko mën a ñàkk ndax sabab yi may bëgg a wax la ci jëkk mooy ki ko taalif muy Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu culture bu yaatu bi mu am ci xam-xam yu bari ak taqoo gum taqoo ak ki mu ko taalif ci moom dir bu yàgg ak xam gum xam fànnu tasawuf gi muy bind ak xam gum xamit réew mii muy dund di ci waxe li muy wax kon yii tax na téere bi kenn ku bëgg a dégg yoonu murid bi noppi ci ko fa du mën a nekk Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu nag mi ngi ganee àdduna ci ñeenteelu fan ci jumaadal axira ci 1895 ci dëkk bu ñuy wax Gàllayel ci wetu Kokki jamono boobu sëriñ bi mu ngi ci biir tukki bi moo dénkaane woon nit ne nañu ko tuddee Mouhamadul Bachir bu ganee àdduna di góor bi ñu ko yëgalee sëriñ bi am na ci mbégte lool muy ganee àdduna ak Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu jëmm jooju mooy kan mooy Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhu way juróom wu jigéen di soxna Fatima du maam di doomu Njaga Isa doomu Modu Faa Xujja muy doomi Maxtaar mi doomi Sëriñ Kokki Sëriñ Bachir nag mu ngi jànge alxuraan ci loxoy Sëriñ Daam Abdourahman Lo ginnaaw bi jaar na ci Sëriñ Bay Jaxate ak Cheikh Ahmad ibnul Hasan Daymaani ginnaaw bu mu mokkalee alxuraan bind ay kaamil ci loxol boppam yu bari la jublu na ci njàngum xam-xam yi diine yi ak jàng luxal arabiya njàngam xam-xam nag mu ngi tàmbalee ci ñu ngi ko jëkkee ci loxol wuy jërëm Cheikh Xadim radiyallahu anhu ci la jëkk tàmbali jàng waaye ginnaaw bi ittee sëriñ bi bare ba ëpp ndax itteewu borom ak mbooloom bari muy raj-rajloo di ñëw ba tax amatul jotug jàngale ci la sëriñ Bachiru toxoo nag dem ci lenn ci borom xam-xam Mauritanie yi daan ñëw ngir mottali am njàngam ku mel ni Cheikh Mouhamad Wuld Abi Bakar ak Mouhamad Yahya ak ñeneen ba fànn yu bare mu raw ci ñu bari dellu si nag ci way juróom taqoog moom
diir bu yàgg taxoon ak moom ci Ceen Jolof taxoon ak moom ca Njarim ba ni sëriñ bi wujje borom radiyallahu anhu. kon kooku mooy al Cheikh Mouhamadou Bachir mu taalif téere bii nuy bëgg a jàngale radiyallahu anhu.